alors sama gars yi maa ngi leen di jaajëfal lu bëri donc yéen ñi nga xam ne yéen topp GMC Monde du Ladoum très heureux de vous retrouver gis ngeen nag tey dama leen di wan sama recette bu bees bi gis ngeen moom laa nekk nii di mélanger li ngeen di gis nii voilà lii donc lii mooy son de blé alors son de blé bi nga xam ne nag moom laa tuddee plat son de blé bu xar boo gisee nii fa nooy nepp kii xar bu koy lekk day yaa xam ne ku di gëm gis nga c'est très très soft alors ni ñu koy defaree yomb na donc ci njëlbeen li ngeen gis à la base également c'est du pain sec mburu bu wow voilà donc moom laa boole ma mel ni ku koy araw def ci tuuti ndox gis nga def ci tuuti ndox mélanger ko ba mu mel ni pâte voilà muy nii alors un instant ma ñëw wan leen naka la procédure bi di dem donc au départ gis ngeen ko voilà mu ngi nii bon gratuit pour la pub son de blé mix moom ngeen di wër ça dépend donc du fournisseur son de blé mix gis ngeen moo nekk nii si sac bi voilà donc c'est du son de blé mix cela dépend donc du fournisseur voilà le son de blé alors je prends donc 2 pots de tomate yu mel nii moom laay jël pot de tomate bi nga xam ne moom la ñu jaayee tomate bi bool bu yem laay jël je prends 2 ça dépend parce que man li ma yor mooy su ma juumulee quelques 6 à 7 moutons donc dans deux grandes femelles ak 3 jeunes agneaux ak 4 jeunes agneaux ak 5 jeunes agneaux voilà 5 donc yeneen yi am na ñett wala ñaar yoo xam ne ñoo gën a dëgër donc du coup man ñett ci pot bi doy na ma su may tibb vous voyez ñett ci pot bi doy na ma cela me suffit avec ce pot donc de tomates pour ceux qui ne partagent pas donc le wolof avec nous on prend un peu de son de blé voilà ara vous voyez et j'en prends 2 si je maximise j'en prends 3 voilà et je le mets dans un bol le bol que vous avez vu tout à l'heure et là c'est du pain sec voilà le pain sec il est là j'en prends chaque fois donc un sac chez le boulanger vous voyez c'est du pain qui s'écrase facilement alors su ma jëlee mburu sec bii nag moom laay dem tojot ko voilà moom laay jëm tojot ko donc pain sec bi laay jël boole ko ak bu leen fàtte aussi abonné bu leen fàtte abonné bës cloche bi pour am yeneen ay vidéo donc ma tojot ko dama ciy dugal 5 ba 6 ba 7 demi baguette voilà 5 à 6 demi baguette ma écraser leen ñoom ñëpp mélanger ko nii ba mu mel ni pâte ma bàyyi ko nii léegi nag ma dem andi li ci topp donc li ci topp mooy gis ngeen ko nii lii 5 kilos laa ci jotoon a récupérer donc c'est du mil sorgho bi voilà mu ngi nii bësi laay jël gis ngeen ko ma def ko ci ba mu mel ni ay pépites blanches yu nekk ci bool bi sotti ko ci bu la neexee nag nga jël kaasu ndékki nga natt ci ñett c'est pour davantage garnir plat bi maanaam da ngay fexe ba nga def ci ay ferñeent ndax dugub yi ngay gis ni à l'origine dañoo bëri ay ferñeent ay féculents lañ dafa baax ci xar. vous m'en direz tant. su ma ko defee ba pare nag ma jël li nga xam ne moom mooy rakkal gis ngeen ko rakkal bi nga somp aslëf rek nga def ko ci waaw rakkal baa ngi nii léegi nag ma soog a ubbiwaat sama robinet dolli waa tuuti ndox ba mu gajaf rek donc ajouter de l'eau pour mieux humidifier et maintenant pétrir mélanger le tout pour que ça soit homogène ma def ba de sorte que mbir mi tolloo jaxasoo duggante
ñu ngoog jaxase mélanger bëti yëngal su la neexee nag dugub bi bu ko ragal mën nga ko sax dolli davantage kenn ku nekk ça dépend ci taayu gétt gi nga yor donc man je fais pour 5 quelqu'un peut faire pour 10 il suffit d'estimer nga estimer tolluwaayu saxar yi rek pour nga dolliwaat mburu son de blé ràkkal bu Mali bi wala ràkkal beneen bi nga xam ne mooy bi ñuy tëcc mais bu nooy bi moo gën bu Mali bi moo gën ndax moo gën a gaaw day fekk mu tëccu ba noppi gis nga ko soo paree le tout nga dem seet benn somp xorom nga ñëw wis ko si sa somp loxo nii rek nga ñëw wis ko si nii après nga mélanger waat ko ba xorom bi dugg ci biir nga ajuster que un tout petit peu avec de l'eau encore pour davantage defar onctuosité bi ku yëpp mélangé wu gis nga ku yëpp mélangé wu donc bul fàtte yow mi suivre da ngay wut son de blé denc ko sa kër jënd saak bi nag moo ma gënal man saak bi laa jënd donc da ngay jël son de blé ñaari pot tamaate ba ma leen wanoon après su ngeen paree ngeen def ko ci benn boole ko ak mburu bu wow boo tojat nga mélanger lépp pétrir ko soo paree nga andi pépp dugub nga rax ko si nga andi également li nga xam ne moom moo di ràkkal nga rax ko si nga fexe ba dajale leen waat ñoom ñëpp ba mu doon pat bii ngay gis ni am lu weex ak kii lu ñuul ak lu niru lu chocolat bii gis nga dafay pate voilà su ko defee lii nii may naa la tuuti ma dugg ak xar yi ñu teg xem saa mu ne teet jeex ndax dafay neex maa leen ko wax essayé leen ko donc bu leen fàttee ngeen abonné ci GMC Monde di Ladoum bës cloche bi di partager suñu ay vidéo def également seen commentaire ak seen suggestion seeni question également ñun dinañ ci jéem a tontu jërë ngeen jëf ba beneen yoon